waaw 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 mbokkum talibé waaw comme ni ko gisé ni waaw Seigne Ousmane la bi yone Seigne Ousmane la waaw moy defa talu yi rafet yi yangi Seigne Ousmane talibé borom Touba wi waaw mo ngi dëkk ci pharmacie Dial Diop bi mo ngi dëkk ci Komossar pharmacie Dial Diop borom station mom moy defa tablo yi rafet yi gis nga Seigne Moutaha bi Seigne Abdoulaye bo bëgg mu défaral lako tablo Touba président lepp lo bëgg mu défaral lako wotel gaaw ci numéro bi ñu lay jox 77 212 69 82 waaw mo nekk ni Seigne Ousmane dëkk ci Kër Massar dëkk ci Kër Massar côté CM bi mo nekk ni waaw ñu leen di siar di leen bëgg leen jox seen waati waay ki su bëgg waaw wotel ci numéro bi 77 212 69 82 waaw Seigne Ousmane def na exposition bu nekk ku nekk dem na fa ci réew mi waaw dem na exposition jàmbalaay la tour waaw ku si bëgg rek dangay woote si numéro bi ñu jox ni ku si bëgg moo xam tablo bu ndaw tablo bu mag 1m 2m 2m50 lépp loo bëgg ma jiw bi nga bëgg ça dépend ci dimension yi waaw ku ci bëgg rek waaw da ngay woote si numéro bi ñu lay jox nii waaw yaa jëf sama gars yi da ngay numéro ba nekk ni 77 212 69 81 Seigne Ousmane la tudd artiste peintre.